Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne. Salaamaaleykum téléspectatrices yi Oxy7 TV rawatina ñii di ñu suivre ci oxy7.net ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme niñ koy defee saa su nekk rek chaque lundi ak mercredi tey nag ma leen di ziar di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy safoo saa su nekk rek waaye tamit di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi rawatina ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi tamit di leen ñaanal yàlla suñu borom fëgg seen bopp yi ba ñu mën a delluwaat ak seen sago. di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo caabi féeti ginnaaw tamit yàlla suñu borom tamit delloo si leen si njaboot ji di ñaanal Sénégal war nga këpp comme ni ma koy waxee saa su nekk tey moom dañoo ñëw avec une bonne humeur kontaan macha allah di féliciter suñu gaynde yi ñi nga xamante ne ñoo fi def démb jaloore di ñaan rek ñi gën a continuer rek parce que lii moom gëjoon nañ koo am macha allah di may aussi dédicace à toutes les gaynde Njaay ñu clip ñu ñëwaat. voilà comme ni ma leen ko waxee sànq macha allah lii dañ koo namoon lu mel ni comme victoire la ñu bëggoon voilà mu ngoogu démb ñu kontaan di ñaanal gaynde yi waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo ñàkk démb tamit di leen ñaanal prochaine fois bi rek yàlla may leen nii la Sénégal nii la te ñun lii la ñu bëgg ndam rek la ñu bëggoon di ñaanal Sadio Mané moom itamit yàlla may ko wér moom itamit ah di leen ne bravo au Lion vraiment yal na leen yàlla defal jàmm. macha allah waaw comme ni ma leen koy waxee saa su nekk rek suñu thème du jour bi tey moom góor yee ma yóbbante tey góor yee ma yóbbante de ah góor yaa ngi kaas borom kër yi ñi yor seen soxna ah nee nañ kat ndeyaa ba waxul ci lii moom dina ëpp loxo de te déjà de que mu ngi tuuru mooy lan góor yi nee nañ jigéen yoo xamante ne dañuy am jëkkër am far ñoo lëmbe Sénégal. tey ci ñoom lañu fas yéenee waxtaan tey nag sama naataango bi ñëwul dafa am lu ko téye moo tax loolu tax gisoo leen ko muy seen njiiri dafa am lu nekk ci jigéen mooy maanaam dañuy ne jigéen sëy te yàlla rek a tax boo nekkee ak sa borom kër muñal ko suturaal ko
waaye tamit di ko sagal saa su nekk. mais lan mooy am jëkkër am far en général lan moo koy andi manque communication wala tamit ñàkk bëgg sa jëkkër wala xaw ma lan lu mu doon parce que ci góor bi nga xamante ni yaa ko choisir bëggal ko sa bopp bëgg dem sëy dama yaakaar ne kooku doo ko jëndee beneen góor te tey ji moom lañu gis tey ci suñu société bi dëgg fa yàlla may nuyu sama càmmeñ jooju ji nga xamante ne que yëkkati na lépp confié ma wax ma li nga xamante ne moo ko naqar mooy maanaam ki nga xamante ne mooy soxnaam mu nekk ci biir kër gi am jëkkër am far di farantu di def naka sudu noonu mu doon lu ñaaw mu doon loo xam ne benn góor sax mënu koo supporter ndax yàlla suñu borom sax moo njëkk a nattu jigéen mu am wujj binduñu ne ñu am wujj mais góor yàlla bindu ko mukk pour mu mun a wujje loolu jigul sax góor ndax góor ci boppam moo ko mënta supporter góor mën na la bëgg fu yem mais am na yenn yoo xam ne ko góor du ko mën a supporter mooy maanaam ma am sama soxna mu nekk ci biir kër gi may sekk ak moom yenn yi beneen góor tamit di sekk ak moom yenn yi mu doon lu ñaaw ba ci wax ay wax yoo xamante ne ñemewuñu ko sax génnee suñu gémmiñ di ko wax ne xale yi di ko dégg mbaa kilifa yi di ko dégg mu doon loo xam ne dañ koo ñaawlu rafetul tey suñu thème du jour bi ci lii lay tëddee mu mel ni jigéen ñi léegi amatuñu benn ité gisatuñu dara lu dul xëyatuñu sax am na ñoo xam ne dañuy xëy sax mais bu ñu xëyee rek ñoo ngi gont ci góor yi nañu yërëm góor yi nañu yërëm suñu borom kër yi góor boo demee ba bëggatoo ko rek démissionnel comme ni ma koy waxee saa su nekk boo demee bëggatoo rek démissionnel am na benn baat boo xam ne man du ma fa jaar mooy tas du ma fa jaar ndax dafa xaraam yàlla suñu borom sax moom mi ko bind sax bugg ko kon jigéen boo demee ba xam ne que bëggatoo ku góor ki rek da ngay démissionné moo gën nga toog di bokk ak moom yenn yi feebar xaj na si parce que góor yi bëri ñoo ngi amee feebar fu ñu koy jëlee ci seen jabar yi da ngay gis góor bu tàng da ngay gis góor bu dem ba met da ngay gis góor boo xamante dafa dem ba changer sa habitude lan moo ko andi ci biir la mooy ci soxnaam da ngay gis ku ne que man dayaa dama sama góor léegi xàmmeetuma ko góor boo demee ba xàmmeetewoo ko da nga waroon a xoolaat sa ginnaaw xoolaat bu baax yow ni nga taxawee sa entourage nga war a xool parce que góor lu koy changé wuloo yombul de mais bu demee ba changé rek am na li tax dem bay jël sa jëkkër di ko jëndee beneen góor ba li nga doon bi ngay sekk ak sa jëkkër di ko sekk ak beneen góor ba li ngay waxtaan ak sa jëkkër di ko waxtaan ak beneen góor ndax boobu jigéen yaa ngi seeti yàlla ndax yaa ngi xalaat say jaboot ndax yaa ngi xalaat ñi nga xamante ñooy say dëkkandoor xalaatoo loolu yow tey sa bëgg-bëgg rek mooy ma l'essentiel rek na sama jëkkër na ma satisfaire rek waaye keneen na ma satisfaire loolu jigéen moomu ko jigéen ju baax moomu ko jigéen ju baax du def yenn yi nee naa jigéen boo demee ba bëggatoo ko góor ki rek da ngay démissionné bàmmeel dafa xóot de te dafa am li yàlla wax ci lislaam mooy njaaloo lu gën a xaraam a ngi noonu te dafa mel ni ñun jigéen ñi dañuy sàgganee loolu xam naa dañuy ne nekk fii rek lay yem non non du yem fii de ba fu ci fële waaye yow tamit ku góor ki mu leer na ne ki may waxal nii soxna jàmbur la mu leer na ne ki ngay waxal nii jabar jàmbur la nga tiim ko rek di sekk ak moom yenn yi sa fit sa tiitoo sax sa fit jógul amoo ci benn sikk sàkk nga def ci lu la neex nga tëdd rek nelaw non non ndax ku ko defoon sa jabar dina la neex ku ko defoon sa sœur ndax dina la neex du la neex kon nit ku nekk booy def dara da nga koy njëkk a seet ci sa bopp ba pare nat ko ci sa bopp ndax tey ji bu doon sama jabar tey ji beneen góor di ko def man du ma neex waaye tamit bu doon sama rakk la beneen góor di ko def tamit du ma neex ndax loo def doomu jàmbur rek mu neex la rek na la lenn ne que li nga koy def nii bu ëllëgee dinañ ko def sa sœur te li ngay def nii jabar jàmbur bu ëllëgee tamit yàlla suñu borom dina la ko laaj li ngay def nii jabar jàmbur bu ëllëgee tamit sa rakk dina subir lu mel noonu waaye lépp ci yaayi la ndax ku góor ki nee na ma kat ndeyaa man dama yor sama soxna ju baax mooy aaw buur këram
nee na mu nekk xale bu baax nangul ma lool sëyal ma te yàlla rek a tax mais su ma demee ba dugg ci beneen soxna rek sama yaay ak samay sœur ñoo ma ci dugal lu jig njaag rek yéen la yéen goro yi ak njëkke yi nee naa rek kër bu tas rek bu ñu geesoo nii rek seen leen ci defar leen kër yi defar leen sëy yi tey yéen a ngi nii lor ngeen seen càmmeñ ndax ku ngeen ko buuxoon bu max ko ba mu tax ko mu ngi ni tey ji di ko toroxal nelawatul yandooratul ndax lan seen jëf ak ki nga xamante ne moom ngeen àndi ci biir kër gi pour mu sëyal ko te neewul di ko sëyal ndax nee naa sëy sax defatu ko ndax moom mu ngi sëyal keneen tey baakaar bi kan la parents yi yéen kii ngeen bokk am ngeen ci part de responsabilité waaye tamit njëkkee yéen la tàmm nañu góor bu takkee jabar rek dañ lu ñu njëkk a kirkite mooy naan dafa ñaaw rafetul ku ñaaw kii moom lay jëndee kële di sot di andi yeneen jiko ngeen bu max ko ba mu takk soxna si tey sëy si na tey toggatul yàqatul talatul dara lu sol ay dàllam rek ca mbedd ba ak tali ba ay marchandise lay wuti wala marchandise góor man de xam naa ne marchandise góor lay wuti lii yëpp yéen la waaye di ko encourager ñi nga xamante ne bépp góor boo xamante ne yaa ngi ci situation bu mel nii dina jigéen yi bàyyi leen xel ci yàlla delloo si leen seen xel yi ci yàlla subhanallah wa taala gis ngeen fii neex na de waaye fee ko dàq fee moo dàq fuuf loo gis ma ñëw di nuyu suñu téléspectateurs yi Oxy7 toujours di leen fàttali di ko yéen a ngi si seen émission thème du jour mooy Ndeya ànd ak yéen chaque jour ci Oxy7.net rawatina Oxy7 TV waaye tamit di remercier saa su nekk suñu sponsor nga xamante ne ñoom ñoo fidèle à chaque fois de ci suñu émission mooy Proxaan Couture di leen nuyu di leen ziar waaye tamit du ñu fàtte mukk seen numéro de téléphone mooy 77 404 51 38 77 712 08 08 si numéro service commercial bi tamit duñ ko fàtte mukk mooy 70 570 00 70 715 54 94 di nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni ma ko waxee saa su nekk rek nii lay demee si suñu émission thème du jour ni ma koy waxee saa su nekk rek mooy jigéen ju nekk boo nekkee si sa biir néegu sëy da nga war a li nga xamante ne mooy satisfaire sa jëkkër di toog ak moom di waxtaan ak moom waaye tamit di kaf ak moom da ciy baax mais parfois tamit lu ci bëri tamit góor yi dañ cee am part de responsabilité mooy lan parfois booy sori say jabar yenn yi day tax amour bi day wàññeeku. cofeel bi day wàññeeku nañuy jegee seen soxna yi di jéem a waxtaan ak ñoom jigéen boo ko mayee liberté bu ndaw rek amaanaa rek beneen góor rek daf siy xaj te kon bépp góor warul nangu loolu dee leen jege seen soxna yi di waxtaan ak ñoom même fekkee ne am nga ñaari soxna mais li gën a baax mooy boo aayee ko soxna si na nga ko jox li nga xamante ne mooy àqam di jox ko li nga xamante ne que moom la yàlloo nañu waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom parce que bëri na ci ay góor yoo xamante ne am nañu ñaari soxna waaye ba tey jigéen yi ba tey seen soxna yi am na benn cofeel boo xamante ne que manqué nañ ko ci seen jëkkër donc lu ci mu doon loo xamante ne góor bu nekk war na cee bàyyi xel nañ ci bàyyi xel bu baax di gestu soxna yi tamit da ciy baax waaye jigéen war na xam ne que jigéen moomul ñaari góor amul droit am ñaari góor jigéen boo xasee ba sëy nga sa borom kër soit nga suul ko mbaam mu suul la comme ni ma ko waxee sànq boo demee ba mënatoo rek da ngay démissionné moo gën ngay dem def yenn yi say njaboot di ko gis bu ëllëgee tamit ñu naan yaay kii moo fi defoon lii wala doom kii moo fi defoon lii parce que dafa ñaaw ci dafa ñaaw ci waxin dafa ñaaw ci jëfin rafetul sax l'islam bugg ko même lu dul l'islam sax bugg ko kenn bugg ko di am jëkkër di am far benn jigéen bum la jaral lu mel noonu parce que dafa xaraam góor yi bëri ñoo ngi di xaru ndax lu mel nii bëri na fi ngay gis góor buy dox di wax buy dox di waxtu ngi naan kii dafa dofut xëy na dafa am lu ko jommal xëy na dafa am lu ko jaaxal
góor yi bëri dañuy dox sans ñu ànd ak seen xel sans ñu ànd ak seen sago ndax lu ci bëri rek jigéen yi ñoo leen koy yóbbee kon jigéen yi nañ delloo si suñu xel yi delloo si xel yi ci suñu jëkkër yi góor ba demee bëggatoo ko rek bàyyi ko mu dem mais yow mi ku góor ki nga yor jabar jàmbur mu leen na ni kii jabar jàmbur la nga koy sàqu di yéeg ci moom di def ci moom loo xamante ne que yow mu leer na léegi li may def nii ne que leewu ma moom ma ko bu après nga ñibbi rek sa kër rek boo demee nga tëdd nga nelaw ah te nee naa leen fii ku fi defoon sa sœur mbaa def ko sa ki nga xamante ne mooy sa mbokk du la neex nañ delloo si xel yi te xam ne que jabar jàmbur la bañ nañ ko ne que jabar jàmbur loo moomul moomoo ko loo boobul ba ko fa la tudd nañu bàyyi jabar jàmbur yi ñuy sàqu nañ bàyyi wax ji neex yi ñuy dem di xëcc jabar jàmbur ku ci nekk ngay jéem a xëcc pour wax ko wax ji neex rien que pour nga tëdd ci moom jigéen ñi tamit yeewu leen da ngeen war a yeewu gis nga góor boo xamante ne nekkul sa jëkkër nekkul koo xamante ne que moom moo la taq bu yéegee sa kaw bu subaa yi tamit fële lay toog tamit di ko waxtaanee góor yi ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp a yem ci ñu ma ko mën a wax am na ñoo xam ne dañoo sérieux mais am na ñoo xamante ne tëdd jabar jàmbur kese la ñu bëgg te bu ñu xasee ba xam li nga moom li nga wodd jeex na pare nañ ci kon nañ jéem a fonk li nga xamante ne mooy moom la ñu moom jigéen na fonk lu mu moom jigéen amul dara lu dul njabootam amul dara lu dul borom këram borom kër dañ koy tarwiru dañ koy sagal dañ koy tatagal dañ koy toppatoor jege leen seen borom kër yi waaye tamit góor yi delloo si leen seen xel yéen tamit da leen jege seen soxna yi xool ba xam ne que xëy na lii bëgg na ko wala lee bëggu ko parce que bëri na ci ay jigéen yoo xam ne que amuñu lu leen amuñu góor bu leen satisfait seen biir kër yi te noo ñàkk am loo bëgg sa biir kër maanaam boo noo ñàkk cofeel ci sa borom kër du tey tamit waxtaanee ko sa yaay wala sa mbokk wala ki la gën a jege peut-être sax kooku bu waxtaan ak sa borom kër sax mun koo delloosi mais moo gën ngay dem di def yenn yi parce que kat na la leer ne que li ngay def nii tamit bu ëllëgee di nga ko leer ak suñu borom te yàlla bugg ko yonent bugg ko kon nañ bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne mooy diggante jëkkër ak jabar du ay foo doon na loo xamante ne caaxaan sax tasu ko kon nekkut ay foo nañu organiser ci biir néegu sëy waaye tamit nañ jéem a xool entourage yi jéem a xool lu ci baax ñu defar ko ñu jéem a xool lu ci baax ñu roy ci jéem a xool li nga xamante ne mooy lu bon tamit ñu dindi ko donc voilà lii laa leen andi woon comme tey suñu thème du jour waaye tamit damay may ki nga xamante ne mooy tata Ndeye Sarr mooy sama yaay ju baax jooju ndeysaan di ko nuyu au passage moom i tamit awali maa ngi lay nuyu waaye tamit di nuyu ki nga xamante ne mooy Fatou Kiné tamit di ko nuyu depuis Diamniadio moom i tamit mu nekk yaay joo xamante ne macha allah maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax ma ñëw ci li nga xamante ne moom laa fi waxee woon sànq mooy lu jëm ci diggante jëkkër ak jabar ndax loolu yëpp mu ngi tàmbalee ci ca génn bi la parce que gis nga jigéen boo koy doxaan muy fanaan ci yow ngeen bokk benn néeg bokk benn appartement ngay yeew di jàkkaarloo ak moom mel ni ku yor sa soxna bés boo demee ba tax ko tamit noonu rek lay demee moo tax góor yi tamit yeewu leen ci loolu bul xool ko jigéen ki rek jël ko rek fàtt ko sa kër fàtt ko ci sa appartement teg ko ci sa appartement mu mel ni ku yor sa soxna te yoroo soxna te kooku rek àndandoor kese la jël la kese nekkul koo xamante ne sa soxna la kon tey ji suba bu subaa boo ko takkee tamit noonu lay defaat ci beneen góor ndax lépp loo gis rek ci commencement bi la lépp loo gis ci commencement bi la kon nañu góorgóorlu bu baax te ñu jéem a roy ci suñu yaay yi jéem a roy aussi tamit ci nga xamante ne mooy suñu maam yi fi nekkoon moom suñu maam baax yi nga xamante ne que tey ji dañ leen ay royukaay lañu nañu jéem a roy si ñooñu te xam ne que jigéen kat boo bëggee ku jigéen ki da ngay dem ki nga xamante ne kooku mooy ay waajuram toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñu may la soxna mu doon koo xam ne ku la lew mais pas jigéen yoo xamante ne mayuñu la ko
saraxuñu la ko nga andi ko teg ko sa appartement di ko fooyee ba mu neex la nga sandi ko tamit dem xolaat beneen jigéen ju baax andi ko takk ko bu boobaa ku jigéen ki tamit dina def lépp ñëw sëy si ci kër gi rien que pour toroxal la. parce que bari na jigéen yoo xamante ne sëyuñu dañoo dem vengeance moo leen fa yóbbu te jigéen nag nañ moytu nag jigéen yoo xamante ne que fayonte moo ko yóbbu ci kër googu boobaa du fa def lu baax lu bon rek lay def. kon nañ delloo si xel yi ci loolu te jigéen ñi ñoom tamit nañu bàyyi xel bu baax te xam ne gis nga góor bu la xasee ba jël dugal la ci néegam mbaa ci appartement am te takku la bu subaa yi tamit dina la toogee waaye bu subaa yi tamit fële la lay wàcc andi la sa morom fële la lay teg andiwaat ki nga xamante ne mooy jigéen ju réglé jigéen ju toog ci pooju ndeem jigéen ju nga xam ne dafa toog ci wetu yaayam bu boobaa da nga naan daf maa trahi daf ma war fekk war la yaa ko njëkk a liggéey ndax góor booy nekkee ak moom da nga koy woon fulla woon ko fayda naam tamit tekki sër neex na torop waaye nañ sóoraale ëllëg bu ëllëgee dina nekk sa sër bi dafa oyofoon kon nañu moytu ci loolu ndax góor bëri na ci lu mu yabee ci ku jigéen ki rek ca commencement bi la sa sër bu oyofee rek yab na la dootu la mayati cër dootu la mayati li nga xamante ne mooy respect maanaam da nga koy manqué total même boo demee ba yor ay njaboot même chose lay doon waaw parce que bëri na couple yi bëri na que foofu rek lay tàmbalee mooy ca commencement bi la te loo gis ca commencement bu baaxul rek ca biir du baax waaw day daal di ñaaw donc lii lañ leen andi woon comme suñu thème du jour di remercier saa su nekk comme ni ma koy waxee saa su nekk rek di remercier sama caméraman mooy Babacar waaye tamit waa Régie tamit di leen nuyu ñoom tamit saa su nekk waaye tamit du ma fàtte tamit di nuyu sama yaay di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu suivre saa su nekk tamit waaw di nuyu Aïda Camara maa ngi lay nuyu yooyu tamit maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di nuyu Colette Angèle waaw ñoom tamit dañ may suivre saa su nekk di leen ziar lii lañ leen andi woon comme thème du jour ñu ngi leen di jox dig daje ba lundi incha allah. Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne.